bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi nuyoo ka ziar bu wér a wér di ñëw ak yéen ci xadiisu ñetteel. dañoo bëgg a jël nag yaari xadis yëpp ni mu ñëwee ci yax bi noonu ci baabul xaw fi ba tey. waxanhu jële nañ ci ibnu Mas'ud, fekk xadis ba ko jiitu daa tuddoon ne Abdullahi ibnu Mas'ud moo ko solo, moom it moo solowaat bii. qaala mu ne qaala wax na rasulullah yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne yutaa def na dikke bi jahannama ci jahannam yawma idin ci bis boobee lahaa ñel na ko saboona juróom-ñaar fukk alfa zimam ci junni nos maa kullu zimamin ànd naag bépp nos saboona alfa malakin juróom-ñaar fukki junni malaaka yajurruunaha ñoñ dinañu ko ñoddi. rawaahu muslim. ibnu Mas'ud moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon wax di nettali bis penc na muy mettee ak di wax jahannama na mu ñànge ak na mu baree doole, ne bu ëllëgee bu ñu indee jahannama dañ koy noseek juróom-ñaar fukki junni nos, mooy yeew yiñ koy yeew bu yiñ koy yeewee mooy nose nos benn nos bu ci nekk nag juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy diri. loolu day wane rek rëy gu mu rëy ak ñàng gu mu ñàng. malaayka yi noonu ñu baree juróom-ñaar fukki junni malaaka te benn nos bu ci nekk rek juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo koy diri. loolu day wane rëy gu mu rëy moom jahannam. wa an Nu'man ibni Bashir radiyallahu anhuma qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul muy wax ne inna ahwana ahli naari naka gën jaa woye fi waa sawara xadaaban ci bugal yawmal qiyaama ci bis penc ba la rajul mooy waay joo xam ne yu daaw def na teg fii ax musi xadamay ci xóotu ndëggoom jamrataane ñaari xal yaxlii dana wañaxe min huma ñoom ñaar dimaaxuhu ak yuuram maa yaraa du njortu anna ahada naka kenn ashaddu moo gën a tar minhu ci moom xadaaban ci bugal wa annahu te fekk naka moom la ahwanuhum moo gën a woyof ci ñoom xadaaban ci bugal. muttafaqun alayhi la. an-Nu'man ibn Bashir moo bàyyam yàlla na yàlla doole gërëm moo ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ëllëgee bis penc ka gën a woyofle mbuugal ci waa sawara mooy koo xam ne ca suufu ndëggoom dañ faa teg ñaari xal yoo xam ne dañ cay baxale ak yuuram, maanaam buñ ca tegee xal ya ak yuuram day wañax di xet, mooy boo tegee dara ba mu bax na muy def yuur ga noonu lay def. loolu day wane kon tàngooru sawara lool ne kenn mënta misaal tàngoor wa, nga xam ne moom day jàpp ne sax moo gën a tarle mbuugal ñëpp day jàpp ne amul ku ko gën a tarle mbuugal ci waa sawara, te fekk moo ca gën a woyofle mbuugal. kon daa bëgg wax ne kon ka ca gën a woyofle mbuugal moom mooy koo xam ne dañoo jël ay xal rek teg ko ci suufu ndëggoom, waaye na muy tànge da ngay gis ak yuuram muy xet di bax, mu yaakaar nag moo gën a mettale mbuugal ci waa sawara, fekk nag mais moo gën a woyofle mbuugal. loolu kon da nga ci déggee waaroo ci ne ka gën a mettale mbuugal mbaa ña gën a mettale mbuugal moom ñoom seenu mbuugal dana tar lool ba kenn mënu ko misaal sax.